bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. mbokk yi yéen ñi ànd ak ñun ci Ngaabu TV seen mbokk Ibrahima Khalil Lo al ibnu mooy àndaat ak yéen ci dars yi nga xam ne ci la ñuy chara téereb Hilyatu Taalibil Ilm. ñoo ngi woon ci juróom-ñaaleeru teggin bi muy attaxalli bi rawnaqil ilmi xusni samt wal hadi saalih, melokaanoo jikko yu rafet yi ak doxalin yu rafet yi. boobu jotoon nañ ciy jël benn dars waaye dafa desoon. ñi ngi yamoon fi mu waxoon ne waqad qiila man akthara min shay'in urifa bihi, képp ko xam ne dafa baril dara dañ ko ci xame. masalan ko bari lekk dañ lay xame ab lekkkat, ko bari kaf dañ lay xame ab kafkat. mu ne booba fekk dafa tuddoon ay mbir yoo xam ne dafay wuuteeg as-samtu saalih. as-samtu saalih mooy liy feeñew ci say melokaan. al-hadiyu saalih mooy nag doxalin wi. mu tuddoon ay mbir yu wuuteeg moom comme lu mel ne bari fo ak ay reeki kafak yu mel noonu. mu ne nag fatajannab haatika saqataat fi mujaalasatika wa muhaadasatika. fatajannab moytul haatika saqataat mooy saqataat yi di mooy yi nga xam ne mbir yu suufe la yoo xam ne boo ko defee daf lay daane. fi mujaalasatika ci say jataay wa muhaadasatika ak say waxtaanukaay, maanaam fi ngay waxtaane say booy waxtaan ak booy toog ak nit yii nga xam ne day tax nit ki ñàkk personnalité, day tax nit ki daanu ci bëti nit ñi duutu am benn hayba, loolu na nga koy moytu. wa baadu man yajhal yadunnu an at-tabassuta fi hada aryaxiya mu ne ñenn ñi réer. wa baadu man yajhal ñenn ñi réer yazunnu day jàpp ne an at-tabassuta fi hada nit ki di bari lii muy ay kafaki reeki xaqtaaya ki nettali ay mbir yu reeloo nit ñi yooyu day jàpp ne aryaxiya maanaam loolu daal daa bokk ci ak nit ki nekk ci netiram du nekk di tëju wala di kii, day jàpp ne loolu mooy ak cawarte wala yu mel noonu. déedéet, fekk nee na demewul noonu. mi ngi jóge ci baat bi mi ngi jóge ci raaxa, maanaam loo xam ne daal day noppal nit ki. wa an il ahnaf ibnu qays mu ne jële nañ ci al ahnaf ibnu qays mu ne qaal mu ne jannibu majalisana zikra nisaai wa taam, suñuy jataay neen ko soril di tudd jigéen ñi ak ñam wi, maanaam di tudd ay soxna ak lañ rafet lekk wàllu sëyëg yu mel noonu. ndiki noonu di tudd mbir yi lekk yu neex ak yu mel noonu. yooyu daa bokk ci yi nga xam ne nekk di ci wax lu bari dafay suufeel nit ki. inni ubxitu rajula yakunu wasaafan li farjihi wa batnihi, nee na moom day dafay bañ nit ki, nit koo xam ne yakunu day nekk wasaafan di koy nettali di melal li farjihi ci farjam mooy ay sëyam, wa batnihi ak biiram mooy ay lekkam. nit koo xam ne foo ko fekk rek li muy nettali mooy yëfi jigéen ak yu mel noonu ak yëfi lekk ak yu mel noonu, ci yooyu rek lay nekk. mu ne wa fi kitaabil muhaddathil mulham amiril muminin Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu fi al-qadaa, ñëw na ci téere boobu nga xam ne Omar ibn al-Khattab moo ko bindoon ci lu aju ci wàllu atte. ab leetar la boo xam ne daf ci bind ay mbir yoo xam ne daf leen ci leeralal ay affaires yu aju ci atte. ñëw na ci ne man tazayyana bi ma laysa fiihi shaanahu llah, képp koo xam ne dafay wane lu nekkul ci moom di ko taarloo, kooku shaanahu llah yàlla daf koy ñaawal, day wane safaan ba ci moom. masala nit ki di wane ne moom
ku baax la te fekk baaxul day jékki-jékki rek mbir ma feeñ yooyu toujours ñu gis ko nit kuy mbubboo diine ak mbaax toujours muy wax yu rafet yoo xam ne nangam te fekk biir ga ak caay-caay dong la nëbbu ak mbir day jékki-jékki rek scandale ñëw boo xam ne moom da koy day mel ni mbubb moom mu soloon moom la yàlla wuññi ñépp xam dëgg-dëgg nit ki mooy kan ndax dafa mel ne dafa sol mbubb moo xam ne du mbubbam da doon wan nit ñi ni moom nit ku ragal yàlla la te fekk safaan baa fa nekk niki noonu nit ki di wane ne masalan moom day julli guddi wala ab workat la wala nangam ak nangam ci mel noonu te fekk dara amu ca yooyu yëpp rek lépp lu nit ki feeñal ci ay mbir te fekk amul nee na kooku yàlla daf ko koy mën na ko caa wuñu suturaam ba feeñal nit ña la am dëgg mu ne wanzur sharhahu li ibn al-Qayyim rahimahullahu taala risaala boobu xoolal shara bi ko ibnul Qayyim shara loolu mooy ci téeréem boobu mu tudd i'laamul muwaqqi'in an rabbil alamin téere bu am solo la boo xam ne bi mu agsee ci risaala bii nii da caa wax yu bare yu am solo yu jara liiri kon loolu mooy li aju ci juróom benneelu teggin boobu muy fexe nag ba kiy jàng nag melokaanam ci bitti ak ay doxalinam yi nit ñi gis dëppoo xam-xam lool ba nga xam ne du doon mukk koo xam ne daal manees na koo jam ci yu mel noonu mënoo koo jam ci colam mënoo ko jam ci waxinam mënoo ko jam ci jëfinam mënoo koo jam ci ay jikkoom yooyu nag ak a jara sàmm ndax kat ku ci yërul sa bopp mën ngaa jàng ba am xam-xam bu bari waaye ñàkk a yar gi nga ñàkk a yar sa bopp ci côté boobu moo lay wàccee waat xam-xam dafa ànd ak màggaay nit ñi buñ yëgee ne yow mii kat yor nga xam-xam am na bët buñ lay xool bëtu màggal bëtu yëkkati bëtu teg la fu sori bëtu sax def la royuwaay moo tax sax da ngay gis ku def dara ñu ne ko lii lu tax nga def ko mu ne damaa gisoon boroom xam-xam sàngam def ko te moo ne laaju ko sax dalil ba waaye daf koy jàppe ne kii daal comme que boroom xam-xam la lim def am na ca dalil lim def teg na ko fenn kon kooku xam nga fi ko nit ñi teg yaatu rëy na moom nag bu xamul loolu wala bàyyiwu ci xel ba muy def yenn jëf yu suufe yi nga xam ne day tax nit ñi di ko xeebaat ginnaaw biñ ko màggalee di ko tegaat fi suuf ginnaaw biñ ko yëkkatee dem ba nga xam ne duutuñ ko nawloo duutuñ mën a déggi waxam duutuñ mën a jëflanteeg moom ndax ay yu ñàkk fayda yi muy def loola day suulaat xam-xamam nit ki mën naa yor ci xam-xam loo xam ne lu mën a jariñ am réew la lu mën a sori lool ca ne ca nit ñay jariñoo la waaye nag bu yurul jikko yi ñuy wax bàyyiwul xel ci yi ñu doon wax léegi day dem ba xam-xam boobu day mel ne dañ cee xëpp lu ko yàq bu ñu la koy misaal daal day dem ba mel ne ak lem nga xëpp ci bineegar ni muy yàqoo rek kon kiy jàng téere yu mel nii daf koy jariñ ndax mooy tax lu mu am ca xam-xam ba lu mu am lu mu tuuti fekk jàng na melokaan yi mu war a mel moom ci boppam ci jëmmam ba nga xam ne lay yàq xam-xam ba dara du ci nekk ndax fekk jàng na ko te yar na ci boppam waaye heure boo xamee ne nii dañoo moytu loolu dañ ko deful ittewoo rek jàng mi te ittewoo yar bi la muy indi mooy nit koo xam ne day am xam-xam waaye ku ko gis ne cem benn xam-xam ba jural ko ak rëy ba muy xeeb nit ñi di bañ dëgg duutu nangu ko laa biire di rëy lu ci kaw nit ñi mbaa xam-xam ba jural ko muy dem ba di jànn nit ñi wala di leen feeñalal ne moom daal moo leen féete kaw moo leen gën mbaa xam-xam ba jural ko muy dem di
jàpp ne moom léegi daal ñi muy wut mooy niti àdduna ñi di jaayanteeg ñoom garaat ak ñoom seen yu mel noona mbaa xam-xam ba jural ko yeneen yi nga xam ne daal bu mu ci def rek day yàq xam-xamam mbaa mu bañ a bàyyi xel ci jikko yu suufa yi nga xam ne bu ci nekkee rek dafay yàq xam-xamam day tax parce que am na ci yoo xam ne bu kuñ ci xas déggal rek sa xam-xam duutu am njariñ nit ñi dañaan accam kooku di baaxul bokk na ca yooyee nag yi mën a gaaw a yàq xam-xam lool ci jikko yu bon yooyu nga xam ne day wuuteeg al hadiyu saalih mooy di jëw ci ay béréb képp ku nekk ci xam-xam bii moo xam borom xam-xam nga moo xam koy jàng nga fexeel ba saw làmmiñ nga ñogal ko boo nekkee say jataay ba ci say jataay yi nga xam ne jataay yi ngay siq ki yeneen i borom xam-xam la wala ay jàngkat nga ko siqal wala ñu mën di doon wala say moroom lañ wala ñu mën di doon jëw ci boppam moom na nga ko moytu ndax kat heure boo jëwee rek yëgal ne am na ku nekk ca jataay ba koo xam ne moom foogul woon ne da nga jëw moom da daan wax naan borom xam-xam yi kat ñoom ñoo fi wuutu yonent yi mu leen daan xool bëtub ñu mu fonk lool bëtub ñu ragal yàlla lool léegi yow bi ngay jëw ci kanamam yaa ngi koy wan ne ko ñun kat suñu xam-xam ñun jëfewuñ ko ñun kat liñ leen di wax bokkut ak li ñuy jëfe ñun kat mooy ñi nga xam ne dañuy woote ci lu baax waaye ñun duñ ko jëfe di aay nit ñi lu bon waaye duñ ko bàyyi bu ko defee kooka kan moom day xam ne yow mii moom dëgguwoo day xam ne it yow mii sa xam-xam bi ëggula fenn comme que mënoo bàyyi jikko yu ñaaw yii yu bon yii amaana moom sax fekk moom amul xam-xam te mi ngi ci doon góorgóorlu ci yu mel noonu doon na yar làmmiñam ndax ci yow la ko déggee woon ñëwaat nag sa kanam toog diggaat ngay jëw kooku danaan cam loolu kooku yow day mel ne hayba bi nga amoon ci moom ba mënoon laa bëgg ba fonkoon la bay mën a jariñoo ci sa xam-xam day jékki-jékki naaw duutu la teg fenn ni ngay suufee ci kanamam sax yàlla rek ko mën a misaal loolu nag fekk la ko yóbbee borom xam-xam boobee mooy dars bii nii la dul bàyyi xel mooy sàmmonteeg as-samtu saalih wal hadiyu saalih mooy jikko yu rafet yi rek kon foofu la ñuy yamaniku tey insha allah ba ñëwaat ak jàmm subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk